bis bopp mbugal lay indi te xamu leen kañ la. bu boobaa bakkan dana yuuxu ak pertam ndax sàggan bu mu sàgganoon ci wàllu yàlla ngir jagal ëllëgam. muy jooy ne bokk na ci ñi torox, bokk na ci nit teddadi, bokk na ci ñi dugg ci tiis ak mbugal ak metit ak naqar. bakkan di naqarlu sàggan bu mu sàgganoon ci wàllu yàlla, di mébét su fekkoon ne yàlla jubaloon na ko ba mu bokk ci way ragal yàlla ñi mucc ci bis boobale. muy mébét ba mu séenee mbugal ma jëm si ci moom te xam ne du ko mooy mukk. ak ne xool ma mën a delluwaat àdduna ba jëf ju ma tàqaleeg li jëm si ci man tey te mënuma ci dara. suñu borom a koy tontu bala qad jaatka ayaati fa kadabta biha wastakbarta wa kunta min alkafirina. kay sama kaawteef yi ma wane woon ci àdduna ak yonent yi ma yónni woon ak màndarga yi ñu leen jox yépp da nga ko wanoon gannaaw fulaaloo ko musulaa jaral dara nga weddi ko ci réylu ak réer ak càggante nga bokk ci ñi weddi sama xéewal. suñu borom ne bis booba da nga gis gaa ñi fenoon ci kaw yàlla, maanaam gaa ñi nanguwul woon gis la mu wone, nanguwuñoo jaar fa mu leen rëddal, nanguwuñoo topp lam leen sant. seen xar kanam yi ñu kukk yu ñëkk ñu ànd ak naqar ak tiis ak metit. mooy yawmal qiyaamati tara llaziina kazabu ala llaahi wujuuhuhum muswaddatun mu ne alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbiriin. ndax safara mën na xat ba jaam bu réylu ba wàcc li ko boroomam digal du ca am place? mënu la nekk. kon yàlla azza wa jalla tàgg na nit ñi léegi fii ci lay xëy ëllëg ba du ci am sikk bu ko nangoo xam. bu fekkee ne nangu na koo xam, yàlla wan na ko lu mu ko xamee. bu ko yàlla bindee nag ci xol boo xam ne dafa mel ne tax yaj bu ñu yettul, lu yàlla wax lu yonent yi wax lu borom xam-xam yi wax lu awliyaa yi wane ci kawteef dañ koy wan gannaaw te duñ ca mën dara. nit jóge fañ ko jëlee indi ko fii ñu ko indi muy béréb buñ koy nattoo, ndax lañ ko tere dina ko wattandiku, ndax liñ ko sant dana ko def, wala kay day topp bànnee xam jiital ko ànd ak seytaane ba daanu ci fudul noona. suñu borom indi ko ci àdduna ngir loolu di ko seet nag ba xam naka lay jëfee tey. moo tax mu ne fa amma man taxa wa aasara alxayaata dunya fa inna aljahima hiya almawa wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an ilhawa fa inna aljannata hiya almawa. jëpp jëmm joo xam ne bew nga wala nga jëf-jëfi ku bew nga fab sa àdduna teg ko ci sa kaw àllaaxira, maanaam nga jiital sa àdduna rek mujjël sa àllaaxira. safara yi ñuy wax jaxim mooy sa dëkkuwaay ëllëg. ki ragal taxawaay ba muy taxaw ca kanam boromam ëllëg def ko ci xelam, def ko ci boppam, di ko wattandiku, àjjana mooy këram ëllëg. mooy man kaana yuridu al-aajilata ajjalnaa lahu fiihaa maa nashaa'u liman nuriidu summa ja'alnaa lahu jahannama yaslaahaa madmuuman madhuuran. yàlla dafa ne nit àddunaa ngi nii, danaa ko neexal ci sa xol, rafetal ko ci sa bët, di la seet ne la nag tere naa la ko boo si jëlee lu dul mbugal ëllëg ak safara. soo ko wanee gannaaw nag xemem li nekk fi man, bu ëllëgee ma fayal loolu ba sa xol sedd. mu ne képp koo xam ne nag li teew nga bëgg te mooy adduna mooy sa itte ji gën a màgg. li nga xam ci adduna rek la yem, seetloo lu jëm ci ëllëg dara. yàlla nee na li nu la dogalal ci wërsëg rek doo ko wees, waaye loolu rek la nu lay gaawale jox la ko fii ci adduna bi. waaye kat ëllëg fa ma la jëmee sooy boo nga xool ko. ndax yàlla dafa jaay àjjana
doomu aadama yi lu mu leen ko jaayee seen bakkan ak seeni alal kon jullit moomatul bakkanam moomul alalam ndax fekkee ne dafa bëgg àjjana ëllëg te yàlla xamal ko ne ko dama koy jaay te li ma koy jaayee mooy sa bakkan ak sa alal kon bu yàlla soxlaa moomatoo sa bopp bi nga xamee ne wane nga ne njaay moomu dog na ndax def nga sa bopp jullit te yaa ngi bëgg àjjana ëllëg sa alal jëppit li ci yàlla soxla ko war a def bu yàlla soxlaa waratoo soxla dara ci sa bakkan wala ci sa alal mooy inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannat saaba yi nga xam ne ñooy ñi ci njëkk a wàqanteel di doomu aadama yi dajeek Muhammad alayhi salaatu wasalaam gëm ko dégg la mu wax jëfe ko mu xamal leen ne leen seen bakkan ak seen alal yàllaa ko moom waaye ci yërmandeem nee na leen mën ngeen ci am àjjana ci bu ngeen ko joxee loolu ci la ñuy sukkandikoo jihaar doomu aadama ji jihaar mu jógee wàcc na këram wàcc njabootam wàcc fa alalam wàcc ay mbokkam wàcc yam dencoon ak yëpp fas yéenee dee ci yoonu yàlla ngir ëllëg mu am texe bu mat sëkk kon bi muy dem xolam lépp luy àdduna génn na ca yàlla dong ne ci xolam loolu moo tax mu am martabab shahid daanu àgg ci fu nu leerale shahid mooy lan ak maanaam njaayante moomu ak jënnante mi mu defanteeg suñu boroom te njëg gi di alalam ak bakkanam la mu jënd di àjjana nan la demee nit kon mbiram lu am xatar la mbiram ci àdduna képp koo xam ne jàppe nga ko lu woyof ku waru nga ndax safara rek wala àjjana mooy ñaari kër yi nga xam ne faaw mu jëm ci benn te la koy tey jëm ci bi mu bañ fii rek la koy jëfee te lu laaj farlu lool la laaj coono laaj yeewu taxaw jahran la ko yóbbu ca kër ga mu bëgg ëllëgit coono la liggéey bu metti la ak wattandiku la kon maanaam yi nga xam ne ñoo fas yéene jëmale ko ca kër ga mu bañ dox diggam ak kër ga mu bëgg yàlla kàttanal leen day waral mu war a sonn war a gën a daggi gànnaayam war a gën a takku war a gën a génne xelam ci nooflaay génne xelam ci bànneex génne xelam ci fàtte taxaw jaxaran yeewu di góorgóorlu fu mu toll te bañ a sàggan ndax seytaane ay pexeem bari na lool te du tàggoog nit mukk fi mu juddoo ba ñu togg ko jëf ba fi muy génne àdduna fu mu toll rek di ko yàqal dana ko dikkal ci waxtu yi nga xamee ne ci la bakkanam di war a rot ngir bëgg li mu jaamoon yàlla yëpp mu perte ko jëm ci kër gu bon nga am na benn wàll yu boo xam ne benn doomu aadama mas na ko laaj ne ko man de kàttanu seytaane laa bëgg xam ni mu mën a demee mu misaal ko misaal mu ne ko loolu doyu ma dama ko bëggoon a gis ci jëmmam mu ne ko seytaane baaxul de teen ko bañ a gis mu ne ko man gis ko laa bëgg mu ne ko la ca mën a sababoo nag lu ma tawattandiku la mu ne ko lu mu ci mën a doon rek man dama bëgg sama kumpa dañ ci mu ne ko waa baax na kon nag bu bis sàngamee na nga dem ca dëkk sàng ca béréb sàngam ci waxtu takkusaan balay jant bee soo loo gis rek mu ñëw jëm si ci yow bu la laalee rek seytaanee ngoor jumma ja daal di dem ca bis ba ca waxtu wa ca béréb ba taxaw di xool ba mu yàgg mu seen jenn jigéen ju màggat di temp di ñëw jëm si ci moom mu ne kii de xanaa du ko ma doon kañ ma doon wax jëm si ci moom rek mu taxaw di ko nekk ba mu agsi dal di koy song rek yenu ko ba mu kawe mu daaneel ko ci suuf dal di yëkkati bant bu wow xàcc ko ba di ko bëgg a dóor ne ko yow day sudul woon ne gis naa ne am nga juróom-ñaar fukki at yoo war a jaamu yàlla ci sa kanam te loolu ñemewuma koo gàddu bu dul woon loolu danaa la dóor bant bii rek nga dee
daal di ko fay wacc ci dem waa ji bi mu jógee ba dellu këram ne ah man de waaye gannaaw juróom-ñaar fukki at danaa ko dundaat ah soxlawul may sonn léegi mën naa toog ba juróom-ñaar fukki at yi rek des juróomi at wala fukki at ma daal di tàmbalee farlu rek ndax moom ak mujj a takku dekete juróom-ñaari fan la dese bi juróom-ñaari fan yi matee rek mu dal di dee deegu ko bett fekk ma nga woon ci bànneexam rek ak la ko neex ndax gëm la ko jigéen ja waxoon fekk na nag seytaane lenn ci loolu di lenn ci ay pexeem rek pexe seytaane lu mat a wattandiku la lu mat a ragal la fu ñu toll wala maa yi dañoo wuti ci ndax seytaane nit war na koy def ci xalam faw ndax mën a mucc ci ay pexeem ñu ne leen déedéet waxtu woo xamee ne rek lu koy nuru ñëw na lañ ci war a def xel ñi ne déedéet li ma tax itte woo mooy ragal yàlla rek fexe ba xol dara du ci nekk lu dul yàlla ñu seen ñetti wax yu wuute fexe seytaane wala maa yi ragal nañ ko lool wala yi seen bopp sax ñoom dañ ko ragal ba fu ñu toll dañ koy wattandiku ndax ñoo am na benn wàll yu boo xam ne dafa mas di doxantu bis fekk iblis mu nekk jëmmewaay yor dékkam ak martoom teg ci weñ di tëgg rek muy dox ba agsi doxas gannaaw ba agsi ci moom teg ko loxo mu bañ a siggi rek nekk ci lim nekk bu ne ko waaye yow dooma xool sax mu ne ko looy dox teluma la mu ne ko waaw li ngay def ba telooloo ma lan la mu ne man day damay tëgg laxaab ji nga xam ne gaa yi yàlla yi laa ko fas yéene laxaabe ba mën leen a yàqal rek wala yoo ne ko ah waaw ah yow de doy nga waar kon mbaa man dooma ci boole mu ne ko ah yow de jaraloo ma dara yow jaraloo ma dara bu ma la xoolee rek sama ñaari bët ñii da nga jàdd bu la yàlla dimbaliwul kon ay pexeem doy na waar lool nit nag su bëggee mucc ëllëg xolam dafa war set wecc ci lu dul yàlla yàlla dong nekk ci xolam bañ caa bokk ak dara ndax lépp loo bëgg lu dul yàlla mu nekk kiiraay sa digg ak yàlla lépp loo xam ne lii séddoo na ak yàlla sa xol bi am ci place bis booy dee dana am lu mu jëf ci yow te loola la koy dindi leneen lay doon kon dama war nay farlu ci dundam bala dundam a jeex ndax amul benn capital lu dul dundam gii li muy gàtt ci la fas yéenee yéwénal ëllëgam yàlla def nit muy ku bari pexe pexem yooyu it li muy bari lépp li ñu ko jëfee ci li ëpp ci li koy lor rek maanaam addunaam lu mu yaakaar ne mooy waral texeg addunaam rek fàtte texeg àllaaxiraam bu fekkoon ne nag xel moomu mat na dëgg kon pexe yooyu yëpp daf koy jëmee ci lu koy musal ëllëg te jaar ci sunna si yàlla si nga xam ne mooy aada ji mu jëflanteeg waa adduna yi yàlla nee na wa nada'u al-mawaazina al-qista li yawm al-qiyaama yàlla nee na dina teg ay balance ëllëg balance yu juste yoo xam ne li ñuy wax lu sensible la lu tuuti lu mu woyof balance yi dana ko génne day wane rek ne nit daal ëllëg daraam du rëcc te daraam du raw loo tax sallallahu alayhi wa sallam nit na profité ci juróomam balay juróom fi mu amee kàttan na ci farlu ci jaamu yàlla balay néew doole ndax màgget fi mu wére na ko def ci jaamu yàlla balay tawat fi mu amee na ci wut ngërëmal yàlla balay ñàkk fi mu féexe na ci jaamu yàlla balay soxlaa ñëw fi muy dundee na ci góorgóorlu balaa dee ñëw ndax juróom yooyu yëpp lu ci nekk la cay topp day tax dootu mën a def dara fal yatazawwadu l-mar'u min nafsihi li nafsihi wa min dunyaahu li aaxiratihi doomu aadama na fab ci boppam ci alalam ci dooleem dawal ko fu mu jëm ëllëg na fab ci addunaam dawal ko àllaaxiraam ndax amul ci li mu denc alal ji mu am amul ci lu dul li mu lekk ba mu rees ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe wala li mu sol ba mu rat wala li mu dawal ci bàmmeelam rek amul ci leneen te adduna rombuwaay rek la dañ fiy romb di tool la itam boo xam ne dañ ciy bay lu ñu jëriñoo ci àllaaxira kon foo xam ne rombuwaay rek la bu fa def kër yaa tooñ sa bopp mais sallallahu alayhi wa sallam am na bis
fekk na am na ñetti fan kenn toggul ci këram lekkul dara ànd ak Seydina Abdullah ibn Umar ci biir Madina bi moo agsee bay romb sàkkiti kër yi nga xam ne yenn ci tàndarma daf cee sax ngelaw li waddal doomu tàndarma yu yolax sallallahu alayhi wa sallam ma tàmbali di ci for ne Abdullah ibn Umar doo fora mu ne ko man ne tàndarma yi bëgguma ko mu ne ko waaw man mi nga xam ne ñetti fan a ngi nii dara duggul sama gémmiñ bëgg naa ko loolu xam na ne ba mu ko waxee fekk Sidna Jibril daal di wàcc bi mu jàlloog Jibril alayhi salaam daal di dégg yëngu ci gannaaw mu geesu ne Jibril kii kana mu ne kii de Israfil la dafa dégg baat bi nga wax mu ñëw sàkku sa ngërëm ne suñu borom may na ko montagne yi wër Madina yëpp mu soppi ko wuru sa xaalis jox la ko ndax lot bi nga lot sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa ngi may dee nii ni ma demee ci àdduna maa ngi mel ne kuy tukki dox ba ñaq taxaw ci kër garab ba saw ñaq feri nga dem kooku soxlawul kër ci kër garab bi nga xam ne du fi ne lu dul bu ñaqam fere rek mu jàll ndax bëggul yéexal tukkeem bi bëggul a tardé kon xam na ne loolu lépp yeem nun wan ne àddina du kër te ku ko def kër da nga ko rëccu ëllëg ndax bis dafa ne ci kanam boo xam ne suñu borom misaal na ko lu bari ci alquran yubassirunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi min adabi yawma idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi bu keroogee ñëpp ay jàlloo ñëpp ba kenn du laaj kenn yaay kan jàlloo gi nga jàlloo kumu xam la mu nekk gis na mu mel te ragal nga boo ko feeñoo mu am xàq ju doxoon seen diggante mu laaj la ko te keroog ñëpp lott nañu kenn doylewul ngëneel te ñëpp lott nañ ci am tuyaaba kenn du laaj kenn waaye bis boobu aji tooñ dana ngéejoo woon fu metti foofee mu jëm ñu fab doomam teg fa wuutal ko fa te moom mu mucc mbugalum bis boobale su nit ki sañoon ñu mbugal ko doomam ak soxnaam wala mbokkam rakkam wala magam wala ndeyam su sañoon sax ñu jote ko bindee fii ci kaw suuf yépp nit ak jinne malaayika ñu jote ko te moom mu mucc te ñooñu ñu lakk leen ndax njàqare ak tiit ak jaaxle ku nekk xam na ne loolu lu tiis a tiis la fa nit di demee ba bëgg ndeyam ak baayam ak doomam ak ñi mu xam ñëpp ak xaritam ñu boole leen dugal safara te moom mu mucc mbugal ba mu seen woon ne ci kawam la jëm te xam na ne du ko mooy ñu def sa ñooñee te moom mu mucc bis boobu ku ne xam nga ne naqan fàggul loolu lépp li koy waral moo di mooy ba mooy jeex nag am nay ci yées lépp a bon waaye bi ci yées mooy bii wowal xol te bii wowal xol bokk na ca bëgg àdduna lool bokk na ca po mu bari ndax day fàtteloo nit ci yàlla te lépp luy dox diggante jaam ak boromam day waral texee di kon po ak ëpplante alal ak fàtte ëllëg day waral xol bu wow te xol bu wow day waral texee di xol dana wow ba tawat xol dana tawat ba dee bokk na ci gën a bon te gën ci tiitle mu di mébét nit fu mu toll mu ngi mébét lu mu am mu ngi seenu ne day dund ba faaw rek wala dund bu yàgg di seenu lu muy yàkkamtee am di am ay bëgg-bëgg loolu day tax du fàttaliku mukk dee du seetlu mukk ne mën naa dee tey mën naa dee ëllëg mën naa dee ngoon bu ko defee du ko fàggul mukk mu ngi fab xolam rek aj ko ci loolee mu yaakaar ci mbiri àdduna nëbët mu yàgg nëbët mu gudd mooy loolu la bokk na ci yi nga xam ne baa ñu baax ñi fi ñëwoon ñëpp wattuloo nañ ko nit ñi ndax li mu mën a indil nit ci lu bon dana leer bu soobee yàlla nëbët mu gudd mi mooy tax li gën a bari ci yedd
ak tëkku gi bàmmeel di tëkku nit waxtu wu nit yeewoo teg tànkam ci kaw suuf dana ko tëkku bàmmeelam dana wax ak moom te du ko dégg bàmmeelam dana ko ne yaa ngi fab sa tànk teg ci kaw suuf jëm ci ay soxlay adduna rek di ko lijjanti mel ne doo ñëw fii mukk te man de maa ngi lay nekk man maay néegu lëndëm de maay néegu wéetaay maay néegu sax bu ko defee sa jëf ji ngay jëf dana la dawlu ca bàmmeel ba ci waxtu woowa moom itam dana am lu mu la wax dana la xamal ne man mi nga dawal fii maa ngi lay nekk te duma fi jóg mukk lu nga agsi boo ñëwee nag li may jëf leen teg yow mu ngi aj ci sa yéene la nga yéene ci sa xol say cër jëf ko loola boo ñëwee rek man maay nii mën naa nekk day jaan mën naa nekk safara mën naa nekk itam xéewal gu dul dog waxtu wuñ koy yor ci bàmmeelam jëfam yee koy ñoo koy njëkkante dañ koy alawti ko bu duggee ci bàmmeelam bañ tëral ko jikkoom yi mu jikkoo woon ñoo njëkk a génn ci moom di ay jëmm tàmbalee jëflanteeg moom waxtu woo xamee ne rek ñi ko doon denc wan nañ ko gannaaw bay dem mu ngi dégg ba tey seen tànk yi ni ñuy dale ci suuf ñooñu balay malaayka yee ñëw ñi koy laaj ci bàmmeelam ñooñu daañu tàmbalee wax ak moom xaat kon nit ki li muy dund ci àdduna di jamono bu gàtt mu war ci yéwénal dund koo xam ne du fa jóg mukk muy ñaari dund alxayaatul barzaxiya wal xayaatul uxrawiya wa qiyaamu saa li muy nekk ci bàmmeelam lépp ba saa di taxaw te xamaguñu kan la yàlla rek ko xam lam fa dawaloon rek la fay dunde moom la fay soloo ca lay tëdd bu fa jógee ba bis penc ba fa mu jaar jëm ca béréb bu pang ba ba fa jaam ñooy daje ak lañ fay nekkee ba nañ fay jógee ba muy jéggi siraat ba muy dugg këram ci jëfam yooyu rek bu demee àjjana it lim jëfoon rek kon dund gu dul jeex mukk la ku ko bëgg a fàggul ci dund gu gàtt say nelaw waru la bari sa fàtte waru la bari te xek foofa ko wut fii li ci gën a gaaw mooy dëddu àdduna jublu yàlla ak sa itte yépp law kunta tuqinu maa yaati amaamaka min hawlin wa min sakaratin kulla iqaani lama ishtagalta bi dunyan la baqa ala haadi jam'ika al-maali min qaasim wa min daali loolu xasida ko ñuy wax yaa saaxitun li ishtigalin moo ñu yoon Cheikh Ahmadou Bamba di wax moo yow doomu aadama moo ñu boppam la ko xutbaa woon ci njaal beenam di fekkonte ne wóolu nga dëgg wóolu li nga jëm ci sa kanam ci ay tiit ak sukkuraatis ndee nga wóolu ko gépp wóolu kon doo soxla woo adduna yi nga xam ne du sax te lu gaaw a wéy la mu ne bul waru ci poñetam adduna mi nga xam ne danga ko fi wàcc rek danga koy wàccal ñi lay doon ñu di say doom ak say mbokk ñu ne képp koo xam ne yaa ngi téye alal di ko dajale di ko denc la cay nekk lu gën a dul xañ la ko ak nga perte ko rek mu ngi nag bari nag aji sàggan joo xam ne dee ngi ko tiim ci kaw kàngum boppam bu xamoon secret ba kon dana naaw ngir tiit kon dana al ko fi saasi nit am juróom-ñaari cër yi ko yàlla dénk te juróom-ñaari yëpp benn bu ci nekk daañu ko laaj ëllëg te benn bu ci nekk da nga wax li ñu jëfe ci yow ëllëg kon yàlla na suñu borom dimbali ci sàmm loolu cër yooyu la dimbali ci matal xaqi sharia muy yoon wi mu tëral alquran indi ko dafa bokk ci melo adduna ak soppiku loolu ñuy wax capital dañu adduna ko dàq soppiku ndax du sax ci menn mbir ci benn jaar bu la bëggalee tey naqaral la ay bis su sellee tey ci yow benn jamono benn waxtu dana nëx ay waxtu yu bare
bu la reeloo tey dana la jooyloo ëllëg ay yoon ndax lépp loo ci am bànneex lu mu bari bari ëllëg rek dana la ko fàtteloo. naka noonu itam coono yi ñëw gannaaw gi dañ tax nga xam ne bànneex bii nga jaaroon démb rek amul benn njëriñ amul solo fàtte nga ko tey xaat. moo tax ñu ne borom xam-xam yi ba ñu jeex ñi ci gën a tedd mooy ñi daw ak seen diine wacc àdduna te wuteeg seen bànneex. nee ñu boo gisee koo xam ne kii nee ñu xam na dara te mu wëlbati ko rek jublu àdduna kooku bu mu la doy mukk ci sa diine ak lu mu la mën a wax bu ko doyloo. loolu moo tax ñi gën a bari ci ulamaaw yi dañu daan daw buuri jullit yi sax laa wax buuri jullit yi nga xam ne ay xulafaa lañ nekkoon dañoo nekkoon di taxawal sharia ci kaw suuf di ay jullit ñoo xam ne dañu daan jiite ay xare ci yoonu yàlla ngir topp ndigalal yàlla ak yonent bi. ñooñu sax képp koo ci xam ne xamal nañ la ak jeng lu néew néew borom xam-xam yi dañu la daan daw. loolu buñ seetee te bu ñu wax Jawharu Nafiis ci Ahmadu Bamba woon na ca loo xam ne dëggal na loolu ba misaal ko misaal mi gën a rafet mu ni wa man yusharikum huna fi izzihim yakun sharikahum ghadan fi dhullihim. nee na buuri àdduna yi nga xam ne seetlu wuñu li ñu yor fañ koy jëlee ak daganam ak xaraamam képp koo xam ne bokk nga ak ñoom seen teraanga ji tey bu ëllëgee da nga bokk ak ñoom seen toroxte ja ëllëg. adduna nag wattandiku bi ñu koy wattandiku yëpp nit ki dina bëgg ba dafa gën a mettente képp koo xam ne kii moo la gën a xër ci adduna gën la cee noor gën la cee taq moo la gën a metti dee. boo seetloo rek xale bu tuuti buy naan du taq yaayam ba mu ëpp waxtu ñu ko feralee taqali ko moom naqar yooyu muy am du dara ci nit ki nga xam ne dafa xëroon lool ci àdduna ba bis bi muy tàqalikoo àdduna tiis yi muy am ak naqar yi muy am lale ma waxoon ci liir bi du dara ci moom naqar ndax tàqalikoo bi ngay tàqalikoo àdduna te nga jëloon sa lépp jox ko jëloon sa xol jox ko mbugal ak tiisam du nekk ba nga dugg bàmmeel waxtu wi nga xam ne ñu ngi rocci ruub bi ngay tàmbalee yëpp wextan woon daf lay leer ne nit lépp lu mu bëgg muy tàqalikoo moom ca la tàqalikoo bi di gën a metti. nit ki nga xam ne dafa am dinaar wurusam ñu sàcc ko naqar ba muy am fi am fukki dinaar ñu sàcc ko ëpp naqar kon fi fa boon genn wàllaatu xolam jox àdduna buy génn àdduna tiisam mooy gën a woyof fi fa boon genn wàllu xolam jox àdduna fi fa boon genn wàllu xolam jox àdduna it tiisam mooy gën a woyof fi fa boon xolam bépp jox àdduna ci waxtu génn àdduna bi. wax nañ ne génn ko ruux ci misaal ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaale ak borom xam-xam yi mel na ne caru garab bi gën a bari dégg mu nekkoon ci biir doomu aadama ba dugg ci cëram yëpp ba siiw ca ñu bif ko benn yoon mu war a génn noonu muy tiise noonu la génn ko ruudu ci di tiise. ñu daal di xam ne itam nit ñi defe ne dee bu gaaw rek moo gën a bañ a metti wala dee bu yéex moo gën a metti njuumte la ndax baatin la te ci baatin benn xefiinu bët mën naa yàgg ci jaam bii ba mel ne junni at lu yàgg ne junni at mën na gaaw ci beneen jaam ba mel ne xef a xippi loolu borom xam-xam yi lisaan nañ ko ba tàyyi. Cheikh Abdoulaye Charani yi nee na benn bés daf nay julli timis di kat Cheikh Aliou Xawaas mi nekkoon sëriñam kàbbar ba am benn rakkaat bi mu taxawalee ñaareelu rakkaat bi tari Fatiha ba mu jeex di tàmbalee li ilaafi Qurayshin ilaafihim moom Cheikh Abdoulaye Charani mu tàmbalee bopp Baqara suuratul Baqarati tari alquran ba agsi ci li ilaafi Qurayshin fekk ko ci te jeexalegul saar bi mu wàccee alquran lépp mu wàcce ko fekk kee jeexalegul saar woowu nga xam ne kon fee ci karaama yi taw yi ne jamono ji ba mu yàgg yàggaay ñu mën fee wàcce kaamil
te jamono bi ni mu toll ci xaqiqa ci nit ñi ni ñu koy gisee mooy diggante bi ñu mën a tari li ilaafi Quraysh rek nga xam ne kon kàttanu yàlla yemuwul fenn te ay secret du jeex mukk te yi mu ci dénk jaam ñi rek bari na ci bu ñu ko waxoon ku ko xamul du ko mën a gëm mukk ku ko xam mën ngaa dem ba di jaamu borom secret yooyu wacc suñu borom ndax day rëy ci sa xel ba doo ko attan ku nekk gis na nasaraan yi ni ñu tegee Isa alayhi salaatu wasalaam yàlla te tuuti ci kawti fi suñu borom rek la ci suñu borom wane seeni xel attanu ko ba teg ko yàlla di ko jaamu ba dem ba def yàlla ñett kon nit ki mbirum tiisub dee ak woyofam secret bi yàlla la boo xam ne kumpay jaam ñi la fi sa toll moo koy xam fi sa tolluwul ko xam te dee it dana metti sax ci ku texee lool ndax yonent yi ak wàllu yu mag yi ak borom xam-xam yu mag yi daañu di bu ñuy génn àdduna bu seen roo di génn àdduna jaamu yàlla giñ daan jaamu yàlla te ñu ragal ne bu ñu dee dootuñu ko defati roo gi du bëgg a jóg ci béréb bi ñu daan jaamoo yàlla noonu muy daas lool malaayka yi dina xamte moom di ko xëcc ndax bañ lu metti ci nit ki dana yàggal sukuraat te fekk ñu defee ne texe bi la te fekk ak texe bu mag la ñu ko noonu akaabiru naas yi ñi nga xam ne kilifa yu mag a mag lañu ci diine mu di ay yenant lañu wala ay awliya lañu wala ay ulama loolu dina dem seeni mbir bu jaam bi dee ba dem ci bàmmeel ni ñu ko doon waxee ne lay bàmmeel xool naa ne ci beneen conférence ñetti tiis yi nga xam ne moom la kuy dee di yëpp ñu bañ cee delluwaat léegi ñu dem ci laajte bàmmeel ndax li ñu bëgg a wax yëpp dañu bëgg bu ñuy wax diggante sëriñ ak taalibe duñ ci àggee li ñu tuddee murid moo xam muridu taalibe Cheikh Ahmad Bamba la wala muridu taalibe beneen la murid rek ci bopp li mu tudd mooy képp koo xam ne dangaa bëgg a jëm ci yàlla te àggagoo nga bëgg ku la jaarale ci yoon bi ba yóbbu la ba nga àgg kooku la ñu tuddee murid Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu tuddee yoonam yoonu murid ndax ñu ci nekk ñëpp daf leen mur ay murid lañu Munkar ak Nakiir ñaari malaayika yoo xam ne jaam buñ def ci sa bàmmeel daañu fa ñëw ñu dikkee ñoo ay natt dañ lay laaj liñ lay laaj yàlla ko gën a xam waaye bëgg a jëflanteeg jaam ñi ci kaw lu ñu xam ci kaw ay jëf ci kaw ay melo yoo xam ne ci lay jaar ba xam leen war a yóbbu mu yóbbu leen fa li muy tiis li ñu wax ne Munkar ak Nakiir bu ñuy ñëw seeni bëñ la ñuy xottee suuf si ki jógee ko asamaan ki jógee juróom-ñaareelu suuf nga xam ne seen baat yi bi ñuy wax ak yow mu ngi mel ne dënn googu gën a tar seen bët yi mel ne melax boobu nga xam ne bu ne melax nga defee ne dafa dugg ci sa bët buñ la gëddee di la laaj kuy sa borom luy sa tegtal kuy sa yonent luy sa xibla la koy laaj bépp jaam boo xam ne sa xol selloon na ci ngëm amoon nga ngëm bu wóor suñu borom dana la dëral ba nga am fit tontu la nga war a tontu bu fekkee ne nag am nga ci naafeq dara wala sa xol gëm yàlla néew na ca doole da nga réer sa xel day réer da nga tiit doo xam la ngay wax wane nag jaam yi ni ñu rawantee am na si jaam yi suñu borom terale ci bërëb boobee ñu am fit woo xam ne ak dal goo xam ne tontu loo xam ne dañ ko xamal nit ñi fii wane ne ñi kat ñi yàlla may lañu te may gi ñu leen may fii ñu jaaroon a tax te fa ñu jaaroon umpul nit ñi ndax gis nañ ko ci téere yi jàng nañ ko dégg nañ ko ba xam nañ ko loolu lépp bëgg a xeer nit ñi ci jaar yoon woowale ngir ñu am martaba woowale ëllëg daañu wax ne Sidna Omar radiyallahu anhu benn bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nettali Munkar ak Nakiir bu ñu ñëwee ni ñuy laaje nit ki mu daal ne ko waaw ba mu ne ko yow Omar seetlu ci sa xel bis boo xamee ne bi Munkar ak Nakiir mu ngi meloo nangam buñ dikkee gëdd la di la laaj kuy sa borom ak kuy sa yeneen mu ne ko waaw bu boobaa nii ma mel ni lay mel mu ne ko waaw mu ne ko bu boobaa leneen dana am ba booba ba mu gaañoo Seydina Abdullah ibn Omar doom bi Seydina Omar gis na ko ñu ko feeñoo ne ko waaw yow na nga def ak laaj ko bàmmeel mu ne ñu ko nag ba ñu ñëwee ne ma kuy sa borom mu ne leen yàlla kuy sa yonent mu ne Muhammad ñu bëgg a demal ne déet bu ngeen dem
yéen it wax leen ma kuy seen borom ak kuy seen yonent mu ne ñu daal di xoolante ne kooku kat Omar bin Xattaab ñu daal di wane gannaaw daal di dem mais kooku kon ku nekk xam na ne ragal leen tiitu ñoo ngi Yazid ibnu Haaruna al-Waasiti bokkoon na ci sëriñ ñi Cheikh Abdul Wahab Sha'rani bokkoon na ci sëriñ Imam Ahmad ibn Hanbal bi ñu ko gisee moom it gannaaw day am bi ñu koy laaj ko bàmmeel nam ca def mu ne waaw man bi mun ko dem Nakiir ñëwee bi ñu ma laajee man leen waaw ma tey sama sikkim bu weex bii tàll nga leen waaw yéen daal yéen a ñàkk liggéey man mi nga xam ne juróom-ñett fukki at maa ngi jàngale nañuy tontoo malaaka ci bàmmeel ngeen di ma ko laaj waaw jëm leen fële mu ne ñu daal di woon ñi ko dem ku ñuy wax Abdul Malik imaamul Haramayn al-Juwayni mooy sëriñu imaamul Xasaali bi mu demee ci bàmmeel bi Munkar ak Nakiir ñëwee dikk nañ ba agsi ci moom di ko xool ñemewuñ koo laaj ñemewuñ ko ne kuy sa borom ñu taxaw ba mu soob leen ñu wan ko gannaaw daal di dem loolu lépp dana wane ne kon suñu borom gën a leen a jaam ñi te nga ne lii ci ëpp mu ngi aju ci seen i jëf ak seen melaw xol rek nga xam ne fu mu toll yàllaa ne ci xolam fu mu toll mu ngi wut ngërëmal yàlla fu mu toll mu ngi xeñtu lu ko mën a may ngërëmal yàlla ak lu ko tax a mucc ëllëg mu réwul ak nga xam ne fu mu toll li muy toppatoo ak li muy fexe mooy njëriñal addunaam rek loo tax sax yu ne kullama azuma al maqlub wa sharufa sa'uba maslakuhu wa taala tariquhu wa kasura aqabatuhu li jaam bi bëgg te di ko sàkku na loola gën a réyee rek dugg ca yoon wa cay àggale na lay gën a jafee te na la yoon wa di gën a gudde te na la tokkee di gën a bare kon texe ëllëg di lu gën ci ñaari kër yi ki ko bëgg na ma ko waxee woon ca tàmbali ba waru la nelaw waru la noppalu war na dellu si xelam fu mu toll di seet ak yaram seet li ci kanamam te li koy jox yàqin mu di ak wóolu yàlla ba jaamu yàlla gën a neex ci moom lekk ak naan ba wéet foo xam ne kenn du fa nekk xolam du nekk ci yàlla mu mel ne ku jekkiyaaleeg yàlla di lu ko yomb di lu muy faral a def muy fexe ba fu mu toll du fàtte mukk borom bépp mbir mu bees di ko fàttali yàlla sallallahu alayhi wa sallam ragaloon na suñu borom ba nga xam ne bu ngelaw uppee mu tiit ba kanamam sotti ko bu déggee lu yëngu noonu kon nit bu nga ma matee dëgg xolam du jóg ci yàlla mukk te loolu mooy matu texe sa texe mën a yem looloo koy may doomu aadama fii ci àdduna sax nit ki sàmmoon teeg ndigal yi ak tere yi dana dem ba wuuteeg ñeneen ñoo xam ne ñii melewuñ ko ndax boo ragalee yàlla dëgg ragal yàlla dana def lépp ragal la nit ak lu dul nit boo ragalee itam lu dul yàlla yàlla dana la def nga ragal lépp yow itam kon boo xamee yàlla muy sa itte di sa bëgg-bëgg suñu borom ci boppam dana la fegal coonoy adduna fegal la coonoy àllaaxira Imaam Xasaali yi nee na dayo meññeeti diine ci adduna mooy xam yàlla ndax xam yàlla ni nga xamee ne gis yàlla moo dàq àjjana xam yàlla itam mooy li gën a neex ci mbiri diine fii ci adduna ndax teraanga ju nit mën a am ci adduna ak mbir mu nit mën a am ci adduna xam yàlla ak gën a neex ci xol ci ña xam yàlla ndax janloo taar pays suñu borom yi azza wa jalla bànneex la ci nit boo xam ne xol rek ko attan waaye bët mënu koo gis bëti xol nag waxtu xol seetee moo gën a mën a gis bëti bopp ndax bët yi bu la dara yiiree sa digganteeg li ngay xool dootoo ko gis bu la sore bu mu ëppit dootoo ko gis bu dee luy amee ëllëg te amagul dootoo ko gis bëti xol nag lépp ay yem fi moom lépp lay jànloon kon xol rek moo mën a gis suñu borom tabaraka wa taala xol moo mën a jànloog arasa kursi yu moo mën a jànloog jibril ak yeneen malaayikatul muqarraboon yi moo mën a gis lawhul mahfuus xol moo mën a jànloog ummul kitaab yi ak alkitaab bu mu bind kon buñ ne dayo meññeeti diine fii ci àdduna mooy xam yàlla
ak wétlikoo ko ku xam yàlla du wéet alxaarisul maxaasi bii nee na toll naa ci xam sama borom ak wétlikoo ko foo xam ne bu fekkoon doomu aadama yëpp dañoo dajaloo wër ma ñi mën a yooku di yooku ñi am lu ñuy tëgg di ko tëgg ñëpp ñi am lu ñuy yëngal di ko yëngal ak ma nekk ci digg mandi moo xam ne gisuma dara lu ma wër ñu leen képp ci sama xol lee du ma tànqal du ma wéttali lii itam du ma wéetal du ma jàkkaloo kon yàlla gannaaw tuutam moo xaj ci nit lu tuutam bu dikkee ci nit dana ko wéttali dana ko bégal dana ko kàttanal ba dara du mën a dox ci kanamam di ko tëj man kaana billaahi laa yu'jizuhu shay'un sallallahu alayhi wa sallam ci xutbaam ne bis boo xam ne dafa julli suba ba noppi yéeg ci kaw minbar bi di xutba ba tisbaar jot mu wàcc julli tisbaar dellu yéegaat ca minbar ba di xutba ba takkusaan jot mu wàcc julli ko dellu siwaat ci kaw minbar ba di xutba ba timis jot nee ñu bis boobu lépp luy am ba ba saa di taxaw waxtaane na ko ñi ko dégg nañ ko ñu ko déggul dégguñu ko ñi ko jàpp nañ ko ca saxaaba yi ko fekke woon ñi ko fàtte it fàtte nañ ko amul benn xew-xew bu fi am buy réeral doomu aadama yi wala mu di leen gindi lu dul waxtaane na ko keroog bis boobu nee na alayhi salaatu wasalaam ak texe day fi ko yàlla jagleel mooy ki nga xam ne itte woone ay bi boppam mu naqari ko mu di ko jéem a wattandiku ba talul talul ay bi ñeneen ñi ci des ñeneen nit ñi mooy ki nga xam ne fab na ci alal ju ko lew ji mu fàggu woon def ko ci yoonu yàlla moo xam daf koo sarxe wala daf koo dimbalee jullit bu lot wala leneen lu mu ko mën a def te yàlla tax te muy alal ju ko lew joo xam ne moo ko ñaq kooku mooy ki texe bu mat mooy ki nga xam ne gannaaw bi mu defee yooyu itam tànn na di jaxasoo borom xam-xam yi nga xam ne seeni wax daf koy delloosi di nàmm xolam ni am xacc di nàmm meeweñ gu xomaat te mu wattandiku jataay yi ñi nga xam ne dañ koy doon xër ci adduna ak di ko foloo ak di ko waxtaan yuy dox diggam ak boromam mu ne ak texe gu mat di ko yàlla jagleel mooy ki nga xam ne delluwaat na ci boppam seet xelam rafetal ay jikkoom ba xolam laab mu wattandiku ba aw ayam ump nit ñi maanaam aw ayam du ci lor nit ñi jullit war naa dem ba bu xamee ne jag na mooy fa mu demee ba du am dara ba mu bégal ko menn mbég mi du ñàkk dara ba loola naqari ko ndax day xam ne li am solo mooy yàlla li am solo mooy ëllëg li am solo mooy mucc keroog bis penc ba li am solo mooy jéggi siraat ak jàmm dem àjjana bu ko defee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ak ay yàlla di wàcce muy teete saaba yi ba ñu àgg ci tolluwaay boobu ba weesu ko ne bés ci xare ne ñu xamee ni la mooy bis bi nga xamee ne ci la jullit ñi wanee gannaaw daw yow xamee ni te xel woowu jullit ñi daw yëfar yi dàq leen ay sabab ko waral sabab yooyu yëpp muy yoo xam ne melowoo lu ab jullit war la mel loola wala saxaaba buy dund ci jamono ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ci kaw suuf ñuy jàngal moom waruñu ko melowoo muy nit Uhud ba ñennat dawee ñennat sax waaye ñu gañe leen ba mu ëpp ñaar yëpp bu ci nekk lañu leen digal ñu wattandiku ñu bañ koo def moo leen ko yóbbee bis boobu suñu borom nee na def na ci seen xol am tiit ndax ba ñu sukkandikoo leneen lu dul yàlla mooy lu ñu masaan néew ñi ñuy dajal lu ñu bari féeg seen xol yàlla rek ci nekk féeg wóolu ba ñu wóolu yàlla ak yonent bi dara rakku ko ci seen xol dara ci bëgg a adduna àndu ca dara ci bëgg a dellu ci seen kër yi ñu jóge woon àndu ca ñooy gañe ña ñuy xeexal ak lu ñu bari misaal nañ ko ci Badar 300 fu ñu dàqee junni ku nekk xam ne ne kattanu ngëm gaa waaye Xunayn bi nga xamee ne ñeneen ñu dul jullit dañoo ànd ak ñoom ba Maalik ibn Nuwayra moomu rek ca pexeem ya dafay digression boo xam ne day tax conférence bi gën a gudd te misaal rek la ma gàttal ko ba ñu leen
jekkoo jekku boobu te ñu bari lool ba ñu defoon ne seen bari googu mooy tax ñu gañe fàtte ne ndimbalal yàlla leen daan dimbali ba ñuy gañe waaye du ci bari loolu kon mel ne ngëm gi wàññikuwul fàdduwul waaye dafa mel ne seytaan daf ko làq tuuti ñu gis leneen loo xam ne bokkul ak kàttan gi nga xam ne mooy imaan ci xol ñu gis kon ak bari te bari mosu leen a tee not ak néew mosu leen a tee not seen i noonu bari seen noonu mosu la tax ñu not leen ba ñu demee ba daw wane gannaaw alquran ne tus'iduuna wala talwuuna ala ahadin wa rasul yad'ukum fi uxraakum fa asaabakum ghamman bi ghammin li kay laa tahzanu ala ma faatakum wala ma asaabakum ba ngeen sampee seenu xel du ngeen geesu dara du ngeen taxaw du ngeen taxawal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ca gannaaw di leen woo halumma yaa ibadallah ilayya ay jaam yàlla yi dellu si leen ay jaam yàlla yi dellu si leen ngeen tiit ba seeni fitnaaw ba am ci kuffaaru Makka rek ku ne njabar gi Muhammad daan njabar day tey yàqu na du ñu àkk mukk te aju ca géej ga rek leen di fekk ba alxaaris Abu Sufyaan ibn alxaaris nga xam ne bàyyi tax la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xaaj di leen woo ba ñu dellu si waat suñu borom ne teg na leen tiis woowu tax na leen dawloo na leen xel yooyu le ngir ëllëg gañe gi ñu leen gañe ak gañe ga ngeen gañe woon yëpp yemoo ci seen xol dara bañ a neex seen xol lu yàlla rek am yàlla rek di leen neex leen am ñàkk yàlla rek di leen naqari mooy di kay laa tahzanu ala ma faatakum wala ma asaabakum loolu lépp fi muy tàmbalee mooy woyofal adduna yàlla daf ko woyofal nee ñu laafum yoo la ko peeseel laafum yoo mi wat ko gën koo diis fa suñu borom kon adduna ñàkk na daraja lool laafum yoo lu mu gën a diis loola diisul te yonent bi benn bis mos nay dox ba romb xar mu ñu sànni mu dee ba médd mu ne xanaa xar mi day ñi ko fi sànni bëggatuñ ko ñu ne ko ñàkk ko bëgg a tax ñu sànni mu ne day niñ ko ñàkk bëggee ni suñu borom ñàkk bëggee adduna ko raw kon adduna mën nañ ñaan noonu yàlla la noonu yàlla nag képp ku ko bëgg yàlla na nga nekk ci soppe bi yàlla suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na adduna mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa alim aw muta'allim adduna lu yàlla rëbb la li ci biir lépp lu mu rëbb la lu dul aji xam ak aji xam lu dul tudd yàlla turu yàlla kon adduna day tool boo xam ne ci la ñu war a bayee ba am meññet nga xam ne moom la ñuy dundee àllaaxira kon la ñu peesee mbagum yoo gën koo diis ku mu nax ba xañ la xéwal bu yemiwul fenn moo perte bi gën a màgg ci perte yi te kon jaam bi li nga xam ne suñu borom mën na ci moom ngir am jullitam mat dëgg na ko yàlla gënal lépp na ko yàlla jaral lu ne na gëm dogal bi nga xam ne lu yàlla dogal mu neex ko ndax dogal ci la lépp aju jaam day sabablu rek sabablu nag mooy liñ ko sant mën nañ ne sabablu li ci gën a bari ci dogal dana lëkkoo ak sabab mën naa bañ a lëkkoo ak sabab it lëkkoo bi muy lëkkoo ak sabab di ñàkk a lëkkoo ak sabab it moo tax way xam ñi dëgg-dëgg ñi xam yàlla dëgg-dëgg seen fit du daal mukk da nga gis aarif billaahi ku xam yàlla dëgg mu gën a farlu ci àdduna dafa jaamu yàlla ci àdduna gën a bëgg yàlla ci àdduna waaye fu xolam toll rek mu ngi tiit rek di am njàqare lu tax nee na yàlla am na pays boo xam ne lu mu ceeb bind bu ko neexee mu far ko waaye am na pays boo xam ne lu mu fa bind dootu ko far mukk te xamul moom lan la ko fa bindal gannaaw xamul lan la ko fa bindal te loolu mënu koo xam moom loolu day na njàqare ndax xamul safaan bala wala leneen la ndax gis nañ ne borom ñi gën a xejj ci moom mu gën leen a fonk léeg-léeg mu yemale leen léeg-léeg mu jàjji leen léeg-léeg mu gëdd leen ngeen ci alquran Nuux alayhi salaatu wasalaam yonent yàlla noonu mu bokk ci ulul azmi ci juróom ñi gën a foor ci yonent yi doomam ji mu jur ba muy ñaan suñu borom ne ko danga ne woon da nga mu musal maak sama ñoñ yëpp te sama doom ci sama ñoñ la bokk suñu borom gëdd ko yaa ngi wax innahu laysa min ahlika innahu amrun ghayru saalih falaa tas'alnii maa laysa laka bihi ilmun inni a'izuka an takuuna minal jaahiliina suñu borom jàjji ne ko ba gëdd ko maa ngi lay waar maa ngi lay tiital ndax nga bañ a bokk ci ñi réer
ñi réere dogal suñu borom. yàlla bu xasee ba dogal benn jaam amul sañ-sañu amul njubug wane ca sax xol bu naqari doom la waaye yàlla moo jiitu lépp te bëgg-bëggam moo jiitu bëgg-bëgg yëpp ndax xam ñoo umpale wuñ loolu xam ne suñu borom azza wa jalla moom rek nekk ci xolam dafa jaare woon rek yoonu sharia te sharia yonente yi dañ koy tëral ngir jàngal jaam nit léeg-léeg li ñuy def daañ ko tëral ci sharia waaye fekk xaqiiqa ba ca nammeelu yàlla du noona foofu la leen suñu borom di jàjjee ndax buñ ne ahluka ci zahir ci sharia doomu noox ci ahloom la bokk waaye bu dee ci xaqiiqa fa suñu borom bokku ca ndax daf ko boole ca ñaay texee di moo tax bokku ca noox jëfe sharia suñu borom jàjji ko ndax ñàkk nit gis ngeen Moussa bi mu wax suñu borom dama laa bëgg a gis ni mu ko xamale ak ni mu ko jàjjee sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne ci xare ba yéefar yi dóor nañ ko doj ba damm bëñam xaañ ko ba ma xanam weñ mi mu soloon nar ba dugg ci biir jëbi gas kan muur ko ak cari garab ba mu daanu ca ba ñu génne ko ca ñu mu wëlbati ko yërmandeem ji mu yërëm jaam ñi ba tey tax mu di leen jàmbatal naan nit ñoo xam ne taqal nañu kanamu seen yonent bi yàlla yónni ci ñoom deratam nan la ñuy muccee suñu borom jàjji ko laysa laka min l-amri shay'un aw yatuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun loolu sa yoon newu ca loolu du sa affaire de bu ko neexee mu baal leen bu ko neexee mu mbugal leen tooñ nañu ko rek dañoo tooñ yàlla kooku mbirum yàlla bu ko neexee mu baal leen bu ko neexee mu waaye du caa génn ne yow sa yoon ci ne man suñu borom mu doy waar la buñ demee ci sëriñ ak taalibe daanu dellu siwaat ci yenn ci mbir yu ñu loolu la ndax suñu borom kat dogalam bi boole bu ca kenn mosu caa boole kenn te du ca boole kenn jaam bu nekk am na fu mu la yemale fu xam ne boo ko weesu mukk sallallahu alayhi wa sallam mu gën a xam ci yonante yi gën cee yaru ëpp ci teggiin gën cee ragal boromam gën ko cee xam am na ciy teggin loo xam ne buñ ko séddalee woon cër yu toll ne peppi suuf yi benn cër ba rek buñ ko joxee jaam ñëpp buñ leen ko séddalee ñu texe ñoom ñëpp ñu texe dégg ngeen fi ko suñu borom jàjjee te day buñ ko seetee ci keneen dana mat goo xam ne dana gën a mat nit ñi gën a mat goo xam ne dana mel ne géej nga tànk ca kaas di tëkkale la ca kaas ba ak géej gi te bii yonent Yàlla Musaa di wax rabbi arini anzur ilayka dama bëgg a xool Muhammad alayhi salaatu wasalaam dañ ne ko xoolal mu am kersa ba sëgg si giwul xippiwul ndax wormaal suñu borom rek xam ko ak màggal ko bokk ci lii muccal nit gannaaw bu mu wattandikoo loolu lépp mu wattandiku moromam wattandiku boromam kon wattandiku moromam gëm dogal suñu borom maandu na maandu got ñu waxoon ne la mu bind te du ko far mukk te xamul lu mu doon te lu ci nekk dana ko jaarale ci sabab bu ñu demee ci mbiru taalibe ak sëriñ bi ñuy wax xusnul xaatima te ak suuqul xaatima dana ca laal ndax bokk na ci lii yéexal ak mucc ak jàll ëllëg xaqi jaam ndax li dox sa digganteeg sa borom mën na la koo baal waaye li dox sa digganteeg sa morom jaam moom doo nga la ko mën a bàyyee ba su ma daaw yi nga xam ne ëllëg bu ñu dekkee dañuy dal di jubal àjjana déet balay ëllëg sax ñoom bu ñu dee bu ñu leen suulee rek kenn ku bokkul ci ñoom da ngay nekk saa taxaw ba ñu àttee jaam ñi nga soog a dem àjjana ñoom nag daanaka ñu nga àjjana bu fekkee ne mën nañoo misaale fa ñuy nekk ñoom gannaaw seenu dee dana mel ne bu àjjana dee tànt bi ñu ngi taxaw ci bunt bi
xéewal yëpp di leen fa fekk di jógee àjjana ñooñu sax bokk na ci li leen mën a gàllankoor ba duñu mën a dem foofa xàq yeneen jaam ndax nee ñu doomu aadama su doon jihaar ci yoonu yàlla ànd ak sellalu xol ba ñu rey ko yàlla dundalaat ko mu dellu di jihaar ba ñu rey ko yàlla dundalaat ko mu dellu di jihaar ba muy ñetti yoon ñu rek ko ci yoonu yàlla bu yemal xëyaamee feek amee na bor bu mu fayul wala xaq bu mu amee jaam du dugg àjjana mukk te rek la wuñ ko wa yaqaw qisaasu bayna jamma wa bayna qarna li adlin samma su borom dana qisaas bépp ci itteewam ci adduna ci toonam yaroo yarub diine diine bi yar day yar xol yar xel yar root day yar xol ba xol du bëgg lu dul lu dagan wala lu yàlla bëgg wala lu ñu santaane day yar xel ba xel du xalaat mukk lu dul lu neex yàlla day yar roox ba roox bay jublu ci mel na ndax lu ñu raxas di ko taatal muy taatal leeri boromam day yar cër yëpp bu ci biir laab ndax laab ñeenti xeeti laab la laab bañ ñeenti xeeti laab bépp cër ci doomu aadama jàkkaarloo benn bunt ci bunt safara xam ne cër bu mu ci mooyee rek buñ ko baalul bu keroogee bunt booba cër ba jàkkaarloo ca lay duggee safara ndax suñu borom ne qul lil muminina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azkaa lahum inna Allaha bimaa yasna'uun ndax cër yi dañoo jokkoo xol te xol am ñaari bunt bi jàkkaarloo cër yi nga xam ne lu cër yi jëfe mu jeexital ci xol ak bunt bi nga xam ne bu moo koy jógee bitti xam ne leeri yàlla ci lay duggee kon rafetal xol sellal ko ci jikko yu ñaaw bokk ci liy texeel nit ëllëg ndax keroog yawmal qiyaam la ñuy njëkk a teg ci balance yi moo di jikko ji rafet te jikko ji rafet boo xam ne jëf yi gën a rafet te gën a bari dana leen ëpp doole kon jikko ji rafet bokk na ci liy tax nit ki di gën a am ngërëmal yàlla te li gën a am solo ci rafetal jikko ak ci sàmm ay cër mooy bët ak lamiñ lamiñ mooy li gën a tiis mooy li gën a naqaree wattandiku mooy li nga xam ne liñ ci santaane moo gën a naqaree def te liñ ci tere ci la gën a bare lu muy am kon ci wattandiku yooyu yëpp lii nga xam ne moo ko jàpp di ba mu mën ko wattandiku mooy bëgg gi mu bëgg yàlla ak aju gi mu aju ci yàlla maanaam jàppandu gi mu jàppandu ci yàlla sukkandiku ci wéer ci mbiram yëpp ba tax muy ki gën a jege yàlla mooy ki nga xam ne ëllëg mooy gën a texe mooy kiy jàkkaarloo taar boobu ma waxoon rafetaayu ak xadaratu rububiyya ndax suñu borom ak sa jàll ni ma waxee woon ne fii boobu comme bi du ma raw dégg nga mooy du ma raw sidna Jibril alayhi salaatu wa salaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan dikkal am na jëmmi jamono yonent bi gëj a gis sidna Jibril mu nam ko nam ba nga xam ne rek yóbbu na lu bari ci xolam bis bi Jibril njëkkee ñëwaat mu ne ay Jibril ni ma la namee woon de xamuloo ko sidna Jibril ne ko ah maa la gënoon a nam de waaye sañ moo a ñëw ci lu dul digal xam ne sidna Jibril juróom-benn téeméeri laafam yooyu bu ko naawee képp ku ko gis sa xol dana seey ndax rafetaay nga xam ne bu naawee mel ne couleur yi gën a rafet ci adduna ay per yi ci gën a rafet mel ne day ruut nga xam ne moo gën a rafet wurus gën a rafet lépp lu mu doon xam ne day mëdd gox yépp kenn gis li man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti yoon la ko mos a gis ci melaw wa dëgg li ci des lépp day dikkee melaw keneen nit ndax sallallahu alayhi wa sallam ci njaal benam ba mu ko njëkkee gis dafa dal di xam googu mu xam dem na ba gis Seydina Jibril dootu ko féete fenn dem na ba mu gis Seydina Jibril ci boppam
ndax daraja yi nga xam ne moom la yonent bi am te suñu borom nëbb ko nit ñëpp ba nëbb ko sidna Jibril xam ne sidna Jibril sax amul kàttanu gis ko bu ko gisoon seey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam dem ba mën a dékku melo boppam yooyu ak secret boppam boo soosu nga xam ne moom moo dox diggante ma borom te benn jaam àggu ca mu dem ba mën koo dékku ni ñu waxee woon ne guddik rañaan gi ñetti melo yi nga xam ne moom la soppi jaam ñi nga xam ne suñu borom mosal na leen tuuti ci rafetaayu féey ba nga xam ne seen xel réer na gisatuñ ci àdduna dara dañ dem ba suukar dootu sax ci ñoom kaani du sax ci ñoom safara du tàng ci ñoom te ñu ay nit ñuy dund fii ci kaw àdduna ñooñu am nañu ay melo yoo xam ne buñ ca tolloo ci xaal boobu mën nañ leen a rey te duñ ko yëg mën nañ leen a tàbbal ci safara te duñ ko yëg ñooñu dañu dem ba seeni cër ñi cëri malaayika yi jaamu yàlla doo ngay neex ci ñoom waaye dootuñu yëg leneen bu ñuy wax Suhayb Rumi mu ngi bokkoon ci saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ni'mal abdu Suhaybun law lam yattaqillaha lam ya'sihi Suhayb jaam bu baax a baax la àgg na ci sopp yàlla sopp boo xam ne su ragalul ci woon yàlla it nga xam ne benn mbugal amul nga xam ne xëy ci xéew rek la ko yàlla bind te du ko ci jële mukk te ne la koy bàyyi bu faw it mooy yàlla dafa naqari ci moom ba nga xam ne mu mel ne ko fab sa loxo teg ko ci safara noonu la mooy yàlla naqaree ci moom jaam ñi mel noonu ñoo ñi nga xam ne yàlla wóoruloo na leen kon suñu borom gënale ne jaam ñi ci kaw suuf noonu mu gënalee jaam ñi ci kaw suuf na mu gënalee jaam ñi ca àllaaxira moo rawat ndax nee na wala laaxira akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan bu fekkee ne ci adduna daañu dem ba ne benn jaam rek moo taxoon suñu borom bind ñëpp bind asamaan ak suuf bind nit ñi jinne yi bind malaayika yi bind Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon jaam ñi rawante nañu bu kenn rek taxee mu bind lim bind lépp kon kooku rawante naa ñi ci des bu demee ba nga xam ne jaam daganal na jaam mu mën a rey moromam ci kaw njëriñoo ko lekk ko wala suturloo ko wala di ko war te ñoom ñaar ñëpp ñu di jaam ñu yem képp fi moom kon suñu borom sutanteel na jaam ñi loolu tax na bu nu demee rek bay waxtaan ci mbiri sëriñ ak taalibe daanu nangu gépp sutante ak gépp gënante goo xam ne gii yàlla def na ko diggante jaam ak moromam yooyu yëpp danañ tegtal ne ni nga xam ne suñu borom alayhi salaatu wasalaam Nooh alayhi salaatu wasalaam benn jaam ci jaamam ñi taxoon na mu far lim bindoon lépp ci mbirum toofaan ma noonu nga xam ne Moussa ñooñu mu rawoon ci biir duggaat Palestine ikraman li Moussa ngir teral ko noonu nga xam ne noonu la tànnee Adama ak Nooh ala Ibrahim ak ala Imran alal alamina wane na ne jaam ñi ñii def leen a féeteel ci maanaam turu intiqam ñii turu shaddil iqab ñii ci turu adlu ñii ci turu wahab ñii ci turu razaq ñii ci turu muhyi loo tax mu tànn ay jaam féetale leen ci suuf fab ay jaam teg leen ci kaw jaam bi nga xam ne moom la bind def ko yonent ak jaam bi ñu bind def ko yéefar ku ci nekk ba mu lay féetale fa mu la féetale jëfandikoo dara loo xam ne moom la la fayee loola dafa aju rek ci coobareem jooju nag ak bànneexam maanaam la mu nam ci coobareem nga xam ne jaam ñi lott nañ ci xam secret ba ak jublu ga mu di lu aju ca xam-xamam bu nga xam ne bu jiitu la di xatim boo xam ne sosuwul bokk ci ay meloom loolu mooy loo xam ne dafa tiim jaam ñi te tiim leen loola fa la rawante amee fa la gënante amee fa la roo ya gën a diisantee fa la roo ya gën a wayafantee fa la ñu ëppantee fa la ñu rawee fa la ñu texee fa la ñu texee di texee dee loolu ci la yi ñu bëgg a wax yépp aju mu di ñi mu sàkk def leen ñu di ay xaritam def leen ñu di ay soppeem def leen ñu di ay béréb bi ngërëmam di béréb bi yërmandeem ci kaw suuf ak ñi nga xam ne ñooy noonu yàlla di aadaaullahi di aadaul malaikati di aadaul rusuli bala ñuy dem ci loolu nu xam le ne am na yu bari yu nu war am na yu bari yu nu war a tiital am na yu bari yu nu war tax a takku mu di lu baax dafa jafe ci waxtu wu nekk loolu bon yoon rawatina ci jamono joo xam ne ba yonent bi ñëwee sallallahu alayhi wa sallam ba léegi ñi di ko melal ci wane ne jamono ju doy waar la jamono ju naqaree mucce la jamono ju naqaree jube la jamono ju jafee texeel mu di jamono ji nga xam ne àgg nañ ca alquran misaal na ko ba tey hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal na ko ba tey léegi
jamono yooyu ci képp koo xam ne am nga gis te amul seet da nga gis tegtal yooyu ñu waxoon yépp ne dugg nañ ci ñu di yàqu jamono bu metti yàq boo xam ne dafa mel ne guddi fépp la àgg te bokk ci yi nga xam ne nag moo lal yàqute googu mu di gëm bu nit ñi gëm matériel anam al madda gëm ko gëm goo xam ne dox na seen digganteeg yàlla dox seen digganteeg ëllëg dox seen digganteeg jaamu sallallahu alayhi wa sallam wax na ba tey noonu waxe woon ne bis boobu mu dee xutba te waxtu julli wu jot mu wàcc dem julli dellu si waat di xutba ngir itteel bi ko mbir mi itteel jamono jim doon misaal noo nga ca fi jógee it ngaa ñi tegu ci moom jaar ci aw yoonam wattu loon ne wattandiko loon nañu jaam ñi ba tàyyi ci jamono su mel noonu yéen ñii gis ngeen xasida googu ñu aaxiru zaman Cheikh Ahmad Bamba def su ngeen yim ci wax yëpp su ngeen yeneen yim ci waxul yëpp te mu wattandiko loo ko ci yeneen i béréb ndax matale bu yàqu matale defe naa ne yàqu jamono googu conférence boppam la boo xam ne mën nañ ciy waxtaan lu bari te dara bu ko ci génn te lépp di lu ñu teg bët te ñu am waru-garu yàqu-yàqu yooyu yëpp ñu jéem a seet la ko waral jéem cee def lu ñu mën ci képp koo xam ne kii bëgg nga mucc ci ëllëg képp koo xam ne kii nag noppal nga ca mën ko gannaaw seetlu woo ko mën nga caa bañ a mucc wala ña nga jaboote mën caa bañ a mucc noonu moo waxoon ci aju bu ñu aju ci matériel tax na jullit ñi seen xol ñi doylu nekkatu ci wóolu yàlla nekkatu ci ngëm nekkatu ci nit ñoo xam ne it seen xel dal na ak bëgg ak xemmeem àdduna mooy soppandiku ci seeni xol bëgg àdduna dong mooy fees seeni xol bu ñuy nelaw ak bu ñuy yeewu moo ciy moo tax ñuy am ak xemmeem ak ko ragal ci kanam ay middeef ne ñoom fàtte àllaaxira jublu ci àdduna rek du kulliyati jamono boobu ci gàttal ne loolu rek tax na béréb yu ay jataay yu mel ni yi ñuy def mu di ko war a bari dana war suñu pexe yépp ñu jëmee ko ci lépp loo xam ne moo ñu tax a mucc wala ñu yaakaar ne moo ñu koy may xol naa ne mu mel ne weñ day fépp yëpp xamaat faw ñu nàmm ko rek ba mu set buñ la tàmbalee woon buñ seetee mag ñi sax xëy na am na si ñu xaw a rëcc ba noppi waaye buñ dellusee daanu am yërmande ci ñi toll ci di bëgg a jóg ak ñi soog a jóg ndax ñu ngi tàmbalee ci sàggane bu ñëw sàggane léegi daal daanaka yar moom kenn ittee wootu ko ndax ñi ñu def léegi ñu ne ci suñu kanam mu di waa soowu bi di ay tubaab ñoom wàll jàngoro yoo xam ne xamu nu ñuy wéree te ñoom seen i jàngoro jaaxal na leen jàmbat nañ ko ba bàyyiliku jéematuñ ca dara gis nañ ne seen njàng mu bari seen pexe yu bari seen xam-xamu adduna seen organisation seen itte dara la jëriñul ci yàqu-yàqu ya am nu jàngalekat yi gën a bare nu téere yi ñuy taalif di gën a bare nu loi yi ñuy tëral ngir àtte nit ñi di gën a bare kaso yi gën a fees reykat nit ñi gën a bari sàcc yi gën a bari tribunal yi di gën a bari ay dossiers yuñ mënul a àtte yamba drogue sàngara pornographie lépp luy xeetu yàqute di gën a bari na nag ba tis ba agsi ci ñun ma tuddee ko li ma ko waxoon ci conférence bu yàggul ne loolu mooy li ñuy tuddee li ñuy wax mauvais côté du développement réew yoo xam ne dañoo développé ci lu dul l'islam ci lu dul diine ba àgg ci ñor nag ba dem ci xëm ñun ñii nag àggagum ci ñoraguñu bëgg a xëm mooy doxunu ba àgg foofa ñu wàllu seen jàngoro yooyu
nu nangu ko jàpp ko ñaari loxo te seetlu wuñu lu mu doon te nun nu waxoon ne jaay nañu sunu bakkan ak sunu alal yàlla ngir jënde ko àjjana muy tanaaqud maanaam li ñuy wax contradiction mu ne nag xale yi soog a jóg xam ne ñoo njëkk a dajeeg loolu ñoo gën a dajeeg loolu te ñu nee na loon seenub yar kenn sonnul woon ci ñoom seenub yar ndax léegi dama ko faral di waxee maanaam ak soroyoo bu nekk ci diggante ñi war a yaay ak ñi ñuy yar ñi ñuy yar dañoo ber seen adduna bopp ñi ñu waroon a yar dañoo wàcc ñi leen war a yar fële ber seen adduna bopp boo xam ne ca biir la ñuy évoluer ca biir la ñuy wàllante seen i jikko seen i bëgg-bëgg di benn ñu ànd saxoo def li ñuy wax bennoo ci kaw yàqute mag ñi gis leen rek seene leen ba ñoom it ñu doxale aw dig seen digganteeg ñoom lu ñu waxtaan ñee xeeb ñee yeb ñee mag ñi mu tàmbalee ci seenu ñàkkum jot ndax àdduna dem nañu ba fi yàqu-yàqu bi gën a bare fi lañ gën a ñàkkeeg jot ci seet lu defar xale yi kon luy defar nit ñi nga xam ne ëllëg ñoo fiy nekk ñooy mën a dundal diine ñoo ko gën a mën a sàggane ñoo ko mën a fay itam ndax ñoo fiy des loolu nag tax xale yooyu fab seeni ruu jébbal ko seytaane mu di pop musique déglu musique topp sa bànneex xamatoo dara ci li nga xam ne moo la war a jàjji dem ba seytaane soosu nax la ba xeeb loola ñi la waroon a delloosi ñi la waroon a delloosi dem ba ragal la ñu daal di sàkk ay baat yoo xam ne mooy tax ñii di am complexe ci kanamu ñii naan ñii seen tàng passé na ñee itam bëgg koo nangu ba dootu ñu leen topp kon waru gar wi di lu tiis te sàmmkat moom fu mu toll war naa xam àll bi muy sàmmee war a xàmmee tool yi xàmmee mbooy yi xam nag yi fi ñuy war a jaar ba wàññi leen ba ñu bare bañ a dugg soo xam ne mooy indi ëllëg mbugal ak fitna ak ay dugg-dugg lu dul ñu ne rek kenn mënatu ko léegi yàllaa ko indi xale yi kenn mënalu leen dara nañ leen bàyyi ñi leen yàq ñoom seenu yàqu neexu leen waaye mënuñu ca dara ñoom ñun ñi nga xam nag ak duñ ca te noo ngi ci yoon wi ñu waroon a jubal bëtiku nun seet li ñuy yàq ah daanu gis ne bu ñu demee ba ci ni ma misaalee waa ñetti xeeti sëriñ yi sëriñ bi nga xam ne mooy cheikhu tarbiya lan mooy waru garam ci diggante boobu ñu ne kon su fekkee ne ñoom ñi nga xam ne ñoom lañu waroon a jaarale ci yoon te ñu rëcc ba noppi ba seenu rëcc tax gannaaw ñoo niroo ñoo bokk jàngoro ñu daal di joxante loxo foof seen mborom bopp moo xam ne la ñuy dund ñoo koy ànd la ñuy yëg ñoo koy bokk yëpp kenn fekk si leen ci ngir jéem leen a wàññi ba ma waxoon ne ñu jaay fab seenu goro jaay ko seytaane fa nu njëkk a yàqee fa nu njëkk a sàggane mooy téere yi wax nañ ko deeñu xamal ndaw lislaam ci waxtu ndawam mu ngi mel ne bu yaade ci kawu doj mooy gas ci kawu doj loo bind ci kawu doj du dañ mukk néeg ba mu mag na nga di ko jàngal fekk itte yi dajanoo ci boppam ak bëgg-bëgg yi ak xalaat yi jàngal ko mu ngi demee ne bind ci kaw ndox xam nga boo bind ci kaw ndox foo yëkkatee sa loxo rek mbind ma maasaloo ñu ne kon buñ seetee ne ulama yëpp daje nañ ci ne xaleel njëkk koo xamal ponki diineem ak lan mooy yàlla moo gën a feddaliku sax jàngal ko alquran ndax alquran duñ ko jàngal maanaa yi xaraf yi rek lañ koy jàngal te xaraf yi li ciy farata mooy fatiha ji muy jullee wala li ciy sunna mooy saar wi ciy topp waaye nag xamal ko ci bi muy xaleel dugal ci xolam bëgg lislaam bëgg yàlla xam ne mooy sababu texeem ëllëg ba jëmbat ko ci xolam ba mu sax ci wan ko itam li koy yàqal xamal ko loola la mu doon ak na mu mel
mooy farata ji njëkk a war te doom ak bàyyi daañu ko layoo ëllëg daañu layoo nee ñu doom ak bàyyi ñuy layoo ëllëg bari na daañu layoo lu tax ba ma juddoo tuddewoo ma tur bu rafet turu lislaam lu tax yaruloo ma yaru lislaam lu tax dundalee ma lu lew ba ci yeneen yu bare waaye lii njëkk a layoo gannaaw tur yi mooy lu tax yaruloo ma yaru lislaam kon jëmm ji nga xam ne moom gëm na lislaam mu ngay jullee ko woor fépp fu mu yaakaar ni mën na faa jëriñoo njëriñal ëllëg dana fa dem jaral na ko waaye nag ba tey ka nga xam ne bu ëllëgee yàlla daf ko koy laaj boolewuñ ko ca jéemu ko caa dugal jéemu la fexe lu koy suqali ëllëg mën na dem ba moom si bopp mu waroon a jàll kële téye ko ci baatu mu bu ne ko doo dem kat ndax maa ngi nii kat fi ma war a jëm tey yaa ma fa jëmee ndax sa warugar ba nga waroon a def sama diggante yow boo ko defoon bu foo jàlle ma jàll fa loolu la mat na xalaat kon ñu ngi dugg ci biir li ñu tuddee al amru bil maaruf wa nahyu anil munkari digle yiw ak tere lu bon digle yiw ak tere lu bon di farata yoo xam ne ulama yi daje nañ ci ne farata juy sax la juyee ba faw ñu dem ba werante ci ne am yenn ci ulama yi ne farata jooju kat dana am fu mu rotee mooy fu ñu demee ba wax dootu jëriñ dara bu boobaa lu ñu sopp rek lay doon waaye ci kaw mu leer na ne wax ji kat xëy na sax mën nga ci ñàkk wóoru ne dana jëriñ waaye nag lor du la ci mën a jële waaye boo demee ba nga xam ne boo ko waxee li ñu daan def yonante ya bu njëkk di teeralu bon ba ñu rey leen mën na la caa fekk wala mu indi yàqu-yàqu bu keroogee dootu doon farata ci yow dootu doon sunna yàlla daf lay may léegi nga ittewoo sa bopp dong boo ko defee sa jaan wàcc kenn du la laaj ëllëg lu tax diw yàqu ndax dañoo àgg si jamono ji ñëpp a yàqu ma ne ni ma waxoon ci tàmbali bi ne doomu aadama bari nay pexe du ñëpp a war a jóg seet fexe yi ñuy fexe ba delloo si ñi demoon ndax rëcc tàmbali naa am waaye nag am nañu yaakaar li ñu tax am yaakaar moo di bis bu mel nii ak bi ci kanam ñi gën a bari ci xale yi ci po lañ ko daan wéele waaye léegi gis nañu ne muy mag ñi ay muy ñenn ñu bari ci xale yi dellu si nañu ba daañu koy passé ci kaw loo xam ne lii yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi rek la boo demee Ndakaaru da nga gis loolu da nga gis ne ñu ngi organiser ay daje yoo xam ne ndaje yooyule li neex yàlla ak yonent bi di war a musal nit ëllëg rek la léegi nag ni ñu xamee ni ñu demee ba gis ne loolu war na ndax adduna yi ciy xëccoo xolum nit dafa bari te yu mel nii moo koy delloo si ba tax na war naa bari ndax dañu ne tur yàlla mën seytaane waaye gannaaw tur yàlla day bëreeg seytaane ba di ko daan war naa bari ndax seytaane moom du noppalu kon tur yàlla ak jotaayu tur yàlla war nay bari lool. war nañoo delloo si waat kon ci fan yi mu weesu ca mairie ba benn conférence mu ko doon def ci séminaire waxoon naa ne ni nga xam ne yenn ci réew yi jullit ñi def nañ ko biñ jógee ci colonisation xam ngeen ne colonisation aliénation la ki la colonisé Serigne Papa lu wax na ko sànq ku yi ngi tubaab bi yàq yi mënu yàqal yépp te nun bi ñu demee dindi wuñ ko ma ne yenn ci réewi arab yi def nañu loo xam ne daanaka dindi nañu dafa tubaab yi defoon moo di seet nañu dëkk bu nekk ñu seet quartier yi ni ñu toll seet borom xam-xam yi ci dëkk ba nañ toll ñu dal di sàkk ay bis yoo xam ne bis bu ci nekk quartier sàngam diw sàngam moo ko war a dem waxtaan ak ñee yee leen ñu topp ko ba ca ña ca kaso ba sax ñu di leen jàngal di leen yee di leen delloosi xamal leen yàqu-yàqu yi nga xam ne mu ngi ñu jóge ci wàllu tubaab bi xam yàqu-yàqu yi nga xam ne sàggan bu ñu sàgganee ñi waroon a yare wuñu ñi waroon a wax waxuñu ak ñi ñu waroon a wàññi te kenn wàññiwu leen moo ko indi ba ki nga xam ne moom mu ngi juddu ci sàggan googu ñu ko sàggane yaru ci sàggan googu ñu ko sàggane ba màgg ci bu ëllëgee ci biir nga xam ne leer na ne moom kuy alku ji la rek te ki koy alak mooy ki ko seetaan te waru garam doon taxawee ko ba soqali ko kon yooyu dana dimbali ci yàqu-yàqu yooyu mu wàññi ko kon war na noo xam ne warugar bi jeexul ci jóg rek di julli di woor di wattandiku jotaay yu bon ak lépp luñ la tere di def lépp luñ la digal te
te ña aju ci yow jéemu loolu leen jaarale ca yoon woowale war nañoo kon ci pexe yu bari yooyu pexe yoo xam ne daan delloo si ñooñu nga xam ne nag ci réewi arab yi ma doon wax daañu def loolu le defoon nañ ko ba noppi ñoom dellu nañu ba yeewaat bariwul nag ci réew yi ñu ko ci def benn réew rek laa ci xam delloo si nañu na nga xam ne noonu lañ meloon ñun buñ seetee ci gannaaw ay at am na yoo xam ne yii àgguñu ca woon te léegi buñ demee àgguna ca lu ci gën a bari nag réew mi fa ci gën a fa nga xam ne gan ñi buñ accès fa la ñuy njëkk a jaar sur mooy njëkk a yàqu te la yàqu ba gën a amee léegi fii ci Dakar am nañ bon yoo xam ne nit sax rus na koo wax wala tàyyi na ko ndax dafa bari lool waaye wala tulqu bi aydikum ila tahlukati yàlla wax na ko te seet daay buy tàkk jëm ci sa kër nga bàyyi ko def itam bu sa kër lakkee doo wax kenn dara dul sa bopp jikk na ci benn tafsirul Quran bu Alusi def yaa ayyuha allazina amanu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla idha ihtadaytum yéen gaa ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen xinte seen bopp waxtu woo xamee ne jub ngeen keneen ku dëng ba dem ca safaan ba du leen wàññi dara nee na jub ngeen jooju bokk na ca kat digle yiw tere xay mooy na nga fekk ne ña nga jaboote ak ña nga war a wax ñëpp wax nga leen ñu dégg waaye bu fekkee ne defuloo ko jub ga matul àggul saaba yi dañoo jaayoon seen bakkan ak seen alal ni nga ko waxee woon jëndee ko àllaaxira ndax ragal bu ñu ragaloon ndax xam gu ñu xamoon xam ngi li ko waral moo di taqoo bu ñu taqoon ak yonante bi muy wax ñuy dégg muy def ñuy gis loolu xamal àggal leen ci xam yàlla nag day tax ragal yàlla képp ku la gën a xam yàlla gën la koo jege moo la ko gën a ragal ñoom ñu amoon ragal loo xam ne gii doyoon na waar lool Seydina Omar àgg na ci benn bis mu romb kuy jàng alxuraan mu dégg jenn aaya rek dal di xam daanu ci suuf ba dañ ko yëkkati Seydina Abubakar ragaloon na yàlla ba xol bi tàngaay bi mu tàng ak aañoor bi mu am wàjj na res bi ba nga xam ne buy wax res mu ñu lakk mooy xeeñ demoon na ba yëgatul ci adduna lu baax lu naq rek lu neex ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax képp ku bëgg a gis néew buy dox ci kaw suuf na xool Abubakar maanaam néew mooy dee na ci li ci suuf lépp ba amatu ci bëgg-bëgg mu mel ni nga xam ne ku dee amul dara lu muy bëgg amul dara lu muy ragal ñoom xulafaa l'arbaa yooyu kenn ku ci nekk buñ dee wax ragal bu mu ragaloon yàlla da ngay dem ba loolu jaaxal la naka noonu fukki ñooñu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam demoon na ba ne ñëw fukki ñii kat seen àjjana wóor na ma xëy na booba saaba yëpp seen àjjana wóoroon na ko waaye ñooñu mooy ñi nga ci xam ne àggoon nañ ci yàqin foo xam ne buñ leen waroon ne dugg ngeen àjjana ba noppi it la ñu den def day tax ñu yokk ko seen ragal yàlla day gën a yokku waaye du tax ñu wàññi dara wala ñu naagu wala ñu wàññi ci li ñu doon def dara lu yàgg-yàgg bis bu ñu xëyee seen ragal yàlla di gën a yokku seenu njàmbaar di gën a yokku seen jëf di gën a bare ba buñ newoon ëllëg la yowmal xiyaam di taxaw itam du tax ñu soppi ci lañ doon def dara ndax liñ mënoon lépp def nañ ko ba dara desewu leen ragal ay xeet la ragal yàlla ay xeet la ragal bi nga xam ne mooy gi ci ëpp njëriñ te mooy gën a am solo mooy gi dox diggante nit ki ak tooñ ak mooy bi ma nee ragal ay xeet la ragal bu nekk mën na musal borom waaye ragal bi nga xam ne bu ñu waxtaanee mbugalum bàmmeel wala yombal xiyaam wala ñu waxtaanee suñu borom wala dara ci ay tiifam yu rëy nit ki xolam tiit mu jooy ragalu jigéen rek la ak ragalu xale ndax waxtu woo xamee ne am na tiit moomu ba xolam tiit ba mu rëccu bu fa jógee rek bu yàggee mu delluwaat na meloon te ragal googu du dal di tax mu àgg ci cër yi ba mu dal di yokk ak jaamu yàllaam ragal googu kon ma ne ragal gu woyof la ndax xam ak ragal la baax na lu am solo la itam mën na musal jaam bi waaye ragal bi ko ëpp doole mooy bi nga xam ne moom la saxaaba yi ragaloon ak awliyaa yi ulamaa yi mooy ragal bi nga xam ne mooy tax bu janloog lépp lu yàlla tere mu tiitaange joo xam ne gis gi mu ko gis wala def gi ñu ko def ci wetam dana tax mu ragal ba defee ne sax moom dana ci am mbugal mooy ragal bi nga xam ne dana tënk ciram yi ba du jëm ci lenn loo xam ne lii lu ñu tere la te lu war a mën a indi sànjab yàlla wala meram ragal boobu mooy ragal bi nga xam ne dafay takkoog jaam bi ba xolam lépp lu naqar yàlla dafay naqar ci moom lépp lu neex yàlla day neex ci moom ba nga xam ne lépp loo xam ne lii dafa jëm ci ngërëmal yàlla day neex ci moom ba nga xam ne dootu ko tayati
nit nag du tëb tëb àgg foofu day dem ndànk-ndànk rek war na nag xaroo lépp loo xam ne lii mooy tax mu ragal yàlla lii tax mu ragal yàlla mooy li tax mu xam yàlla ndax dafay xam ne bis ngi ci kanam boo xam ne bisu tiit la bis ba nga xam ne suñu borom dana ko misaal ci alquran yawma tarawnahaa tadhalu kullu murdi'atin ammaa arda'at bis boobaa képp koo xam ne kii jarloo ngaa bi ba dem jigéen sax doom jëm doon nàmpal dootu ko talati dana tiit ba dootu ko talati da nga dem ba janloo nit ñi ñu mel ne ñu màndi sàngara ndax tiit rek ndax mbugalum yàlla mu tar fekk na màndi wuñu kon loolu nit ki dem ba xam ne moom ci boppam lott na ci mel boppam melo woo xam ne mooy tax mu mucc ëllëg mu xam ni mag yàlla toll mu war koo jox xàqam te mënu ko tax ragal boobu mu am ko nag ba seet di sàkku nag léegi sabab yi nga xam ne mooy tax mu mucc ëllëg mu dem ba boppam doyu ko ak farloom ak ko ragal yàllaam ak xam-xamam ak maandoom dara ci ba mu ne naa seet jaam bu ma yaakaar ne suñ borom may na ko ci xam ak ci mbëggeel ak ci yërmande ak ci ngërëm ak ci kàttan boo xam ne danaa mën a tette ba jaarale ma fuy tax mu mucc ëllëg moom li ñu tuddee al muridu murid mooy muridullahi benn mu nekk saadiq wala mu bañ a nekk saadiq al muridu saadiq mooy ki nga xam ne ni ma waxe woon xam-xam boobu nga xam ne ragal gi mu ragal pour bëgg mucc ëllëg dong moo ko yóbbu ci seeti koo xam ne kii moo ko mën a jaarale ci yoon bi loolu ko tax a jóg moom la ñu tuddee al murid boobu bu ñu la waxee ay meloom day niroog li ñu tuddee siddiq nag lu sori la xam ngeen ne ci alquran suñu borom tuddee yonent yi siddiqoona yi la ci teg soog ci teg shuhadaa yi indi saalixoona yi daan waxtaane li nga xam ne moom la murid bi maanaam taalibe bu dëgg bi ci taalibe nga xam ne yàlla rek ko itteel te moom lay wut ni mu niroog siddiq boobu ak lan mooy martaba siddiq nan lay meloo pour mu àgg ci loolu dana njëkk a jaar ci lekkalu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu kon mooy waxi tubaab la rek waaye mooy rek nit ki mbooloo mi mu sos di leen xamal yàlla di leen jaarale ci yoonu yàlla ba kenn ku ci nekk bu la àggalee fa nga xam ne mooy àggaay ba nga xam ne moom nga bëggoon te mënu la ko weesu mu ber la nu waxtaane kon nit ñi mu doon bind di ko foccal doomu aadama yi waxtaane li mu daawoon soxla woo ak yéenéem ñu seet kon aw yoonam yoon bi li mu njëkk a seet moo di zahir bi moo di melal nit ki ni ma waxoon meloo woo xam ne wi meloo mat la meloo mat balaa am foofu nit ki day xam yàlla mooy rasmaal maanaam mooy capital ki nga xam ne mooy al muridu saadiq bu xam-xam boobu wéyee al adab moo ci teg moo di ay teggin bu wéyee toroxlu woyofal boppam teg boppam ku dul dara moo ci tegu ak jaamu yàlla ak lewat ak ragal yàlla ragal bu mat ragal yàlla gi day feeñ ci jëflante gi mu jëflante ak bindee fi feeñ ci aw melo ba muy meloo ba feeñ ci doxinam feeñ ci tooginam feeñ ci taxawinam feeñ ci waxtu muy liggéey ak la muy liggéey ak na mu koy liggéeyee di ci wane ak teey ak mat ci noppeem ak ci waxam di ko wegu ak ci mboolem xeeti mat yépp ak matinam ci wàllu xel ak ci wàllu maanaa di li ñu tuddee ak tarbiyatul kaamila ñu gis ne bi ñu dëkkee tudd ne xam-xam mooy li jiitu te xam gi du dara du xam yàlla kañ la nit ki xam yàlla bu àggee ci moom ci boppam mu xam boppam lay njëkk xam ndax bala ngay xam sa borom da ngay njëkk xam sa bopp boo xamee sa bopp xam sa borom da nga daal di xam li war ci yow sa digganteeg sa borom bu boobaa da nga am tiitaange joo xam ne dara lu dul la leer ne lii mooy yoonu mucc nga jaar ca dong mooy tax dal mooy tax sa xel dal boo jaaree nag ci yoon woowale li ñu njëkkoon wax te gaawee ko mooy kullama azmal matlub wa sharfa sa'udu maslakuhu wa ta'ala tariquhu wa kasrat aqbatuhu yaa nga sóobu ca yoon woowale ñi fi ñu masoon a ñëw ñëpp te di ay suyoo daan na ñuy murabboona wala ñuy murabboona kenn ku ci nekk am na yoon woo jaaroon yéen Cheikh Ahmadou Bamba mooy ki nga xam ne ci yoonam ngeen jaar mooy seen sëriñ moom ngeen bëgg ku ci waxtaane radiyallahu ta'ala anhu
ñu jóg tey jii di ci wax ndax kenn ku nekk ak saaw defin doonte yoon wenn jaarin ya mën naa wuute ci kaw jëmmi nit ki ndax naanuwaay yi moo wuute jamono yu wuute sudante itam am ñu seet bala ñuy àgg ci ñi nga xam ne ñoom la tërbiyee ba bàyyi leen daanu ci saahir si ne xam nañ ne képp koo xam ne kii da nga bëgg a raxas da ngay dog diggante la nga bëgg mu set ak fa tilim jey jóge boo doxalee ci diggante bi lu tax tilim gi dootu mën a ak si mukk boo raxasee nag ba mu set nga fab la nga bëgg a def ca ndab la muy lu sell lu tedd la nga aajowoo muy sa njariñ muy njariñal kan ko fay defal nga soog ko cay sotti loolu ni ma ko waxee woon murid yi dañu daan beru maanaam sëriñ bi daawul nangu mukk ñu jaxasoo ñu dul murid loolu moo waral daf leen daan sàkkal daara mooy béréb boo xam ne mooy hôpital ñi tawat te bëgg a faju rek ñoom lañ fay dajale seen diggante ñi am yeneen i tawat bañ ñooña wàllu leen ba nga xam ne buñ wéralee seen tawat ji ñàkk leen ba keneen dootu leen mën a wàll buñ fa jógee ñoom seen bopp dañuy jàng itam ñoom it am faj ba kenn ku ci nekk dañ lay ber nga dem ci beneen l'hôpital di fa faj loolu mooy li nga xam ne noonu la ko doxale woon bi nga xamee ne moom ci boppam tàmbali na du mu wax ndax day gudd fi nga xamee ne fi la tàmbalee jàng ñi ko jàngal mu jaay ak ñoom melañ gisee woon mu mel ko ba nam toxoo ba bi mu jógee Saalum ba bi mu dellusee Bawal ba ni mu ñëwee Kajoor ba ni Maam Mor Anta Sali nelawee ba ca déwén sa ba si ñeenti at yooyu nga xam ne ci la wëndeelu ci la dem sañ ci Mbàkke Bawal ba ni mu sañcee Daaru Salaam ba ni mu demee Touba diggante boobu bépp nga xam ne demagul ci géej gi ni nga xam ne noonu la doon jëfe mu doonoon nit koo xam ne li ñu tuddee al majzubu salik la woon dafay nit koo xam ne dafa amoon gis bu moo di jaam boo xam ne suñu borom daf ko tànn ci jaam ñi sol ko ay leer def ko muy xaritam def ko muy bérébu yërmandeem di buntu yërmandeem digganteem ak jaam ñi waaye mu war a am liggéey boo xam ne daf ko war a liggéey ba jot nag ngërëmal yàlla loo xam ne mooy tax bu ëllëgee bu mën a xettali kenn ndax booba ci boppam mucc boppam la amoon waaye amagul woon mucc keneen loolu tax mu jaar fi nga xam ne foofu la mujaahidoon yëpp jaar moo di jàng ba am xam-xam boo xam ne bu rafet bu mat sëkk la jëfe ko itam jëfe boo xam ne ni ko doomu aadama yi mën a jëfee noonu la mu gis ne itam loolu doyu ko ndax bi mu defee loolu ci boppam mu ngi am mar woo xam ne gannaaw li nga xam ne noonu la nit ñëpp am ba mu ko amee teewul moom dafa tax mu gën ko li ñuy wax toqar ñi dafa tax mu gën a fàttaliku nag moom pays ba nga xam ne ba mu ca jógee moom fàtte gu mat jaam yi bi roow duggee ci yaram la ñu fàtte bi pays ba ñu jógee woon mooy hadratul alami ruhaniya moom fàttewu ko mu def ci moom tawat joo xam ne war naa saafarawu def ci moom mar woo xam ne war naa naan ba mandi loolu nag tax fu mu masan toll nit ñi dañ ko daan nekk gi ñu nekk ci moom ci wetam mu di leen gis daf ko daan gêné goo xam ne dafa mel naka nit koo xam ne danga nekk koo xam ne yaa ngi bëgg a déglu loo xam ne lii lu la itteel la coow ak yëngu nekk si diggante ba mënuloo dégg loole tax mu daan jékki-jékki génn topp àll bi bu daan dem ci àll bi loolu du yàgg gam fay yàgg ba lépp di ko delloo si te du am la nga xam ne noonu la bëggoon a doxale balaa dellu si tax mu mujj dem ba ne dafa def tawat lém ba nga xam ne dafa mel ne luy bëgg a yóbbu xelam loolu itam di tolluwaay boo xam ne ab jaar waaye buñ tuddee al walahu wala al walahaan xaadisul walahi bi nga xamee ne toll na ci muy nit koo xam ne bu ma saan génn di dox dafay boo ko séenee daf lay daal di jox melow nit koo xam ne xel nekkul ci moom dafa mel ne ku dof ba ñu tuddee woon ko dof ñu naan dofu Mor Anta Sali bi nga xam ne am na ñu dem ba defe ne sax dana dóore ndax doxin yu mu daan dox di waaxu moo xam ne buy dox day yëkkati loxo yi di ko sànni téen du wattandiku dara lu ne ci kanamam te buy dox du geesu mukk du wàññiku du dema dem ba mu yàgg rek mu wër
wër boo xam ne mooy tax mu dellu soit fi mu jóge woon waaye du dox ba mu yàgg mu wàññiku wala mu séen dara ba tax koo jàdd wala moo tax di ko dara loolu tax ñu ne woon dof la loolu bu seetee daanu gis ne lu tasawuf diggante muqarraboona minal awliyaa yi am na ci ñu bari ñoo xam ne jaar nañ foofu am na ñoo xam ne jaaruñu ci jaarin wa itam lu wuute la moom nag jaarinam wa dafay lu amoon firnde te fés ndax teqali woon na ko nit ñi ba nga xam ne tax na mu wuute ñoom ba ñu tudde ko dof loolu ko misaale am na ku ma sa nekk li ne moom mag la woon moo xam ne jigéen la nee na ba sa koo gis ñaari yoon nee na yoon mu ko njëkk a gis mooy bi mu siiwee ñu di ko wax dof nee na buñ ko masaan seen dañuy daw benn bis mu ne ci àll bi ànd ak ay moroomam ñu toog di waxtaan muy ñëw garab gu gàtt dox seen digganteeg moom ba gisuñu ko bu muy wax nag ba weesu garab gi dal ci seen kaw ñu ne dof bàngoor dal di daw moom ba mu tëbee mu dal di daanu ba mu dikkee romb ko xoolu ko sax bu soog a xam ne du dóore dinañ ci loolu la xam ne du dóore loolu nag di maroon yàlla te gisagul fu mu ko naane amagul man koo naane ndax jaam ñi ni nga xam ne yàlla defoon na ko muy xam ne boo ko gisee rek sa cër yëpp dana tiit te da nga ko sopp boo xam ne da nga ko fonk boo xam ne dootoo bëgg a tàggoog moom ndax waxtu woo xamee ne dem nga woon ko gannaaw sa xol dootu jóg ci moom mukk ba da nga dal di bëgg a dellu siwaat waxtu waxee itam li muy wax ji day dal ci sa xol dal boo xam ne foo toll day nekk ci yow ba soppi la ba tax na da ngay dal di bëgg a wëlbati ko rek dénk ko sa bopp loolu tax amatul nag ak yaatu mën a jaamu boromam ba jot ngërëm la tax diggante boobu kon di at yooyu nga xam ne ci la siiwee ci la wëlbatikoo itam di dox moom itam di làmbatu ndax la ko xeeñ mu namm ko xam na mu mel te mu tee koo nelaw tee ko amati jàmm te gëta bu ca tax na dana ko seet fu nekk fépp fu mu ko yaakaar dana fa di dem ci jamono yooyu la wëndeelu di siyaare wirdu bu nekk jël na ko sëriñ bu nekk siyaare la na fu ne siyaare la fu nekk dem na fa diggante boobu itam nit ñi itam jàppe woon nañ ko ku am la mu doon wut la mu bëggoon ba noppi ba tax na fees nañu dell fi moom ba dox digganteem ak war a àgg fa mu jëm loolu moo tax mu daan jékki-jékki réer dem ci àll boo xam ne gajj lay doon boo xam ne dara du fa nekk du fa liggéey lu dul jaamu yàlla ci wéet waaye loolu yëpp du tax xolam sedd waxtu wu dellu seetee nit ñi bari diggante boobu jot na fekk na mu jot ndigalal nag wala tërbiye jaam ñi ndax boobu moom ci boppam ak defaram mat na xam-xamam mat na mën a xet leen gi mat na waaye itam mën a jàllee jaam ñi aju ci moom ñëpp amagu ko woon ndax amagul woon yërmande yàlla liggéeyagul li nga xam ne loolu la waroon a liggéeyal boromam loolu moo tax mu ñaan nag boromam am wéet boo xam ne dana mën a liggéey di ko war ba li ñu ko siinoo mu jot ko nee na misaaloon na boppam ne boppam ngi mel ne réew moo xam ne xiif dafa am ba benn fépp dugub amu fa ñu gis nit koo xam ne dafa ràbb ay sàqam ba teg ko ku ko seen defee ne fees na dell ak dugub doomu aadama yëpp daal di yenu seen i ndab ak seen i saaku ñëw tëdd ci buntu sàqee naan waxtu woo xamee ne ubbi na sàqam yi rek daanu am dugub ju ñu doy fekk sàqee dara nekku ci nee na booba noonu la meloon loolu moo taxoon amatul jàmm amul sago xamul ci lu mu nekk fu mu toll di làmbatu yoon wu ne mu jaar ca wirdu wu ne mu sot ko ni ma ko waxee woon bu ko wirdee ba mu yàgg du gis dara mu wàcc ko nekk di koo xam ne kii am na ngëlëmte am ak jaaxle amit njàqare waaye xamoon na ne xel rek suñu borom wan na melxatil na ci ay bëtam loo xam ne dana ko jox waaye xamul nag nan lay def ba jot ko ak fu muy jaar ba àgg ca diggante boobu moom la misaale ne ba mu demee ci géej gi nag la feesal sàqam yooyu ak dugub ba mu fees dell ba xamatul fu muy def dugubam mu dellu si bu ñu demee ci kanam daanu misaal li nga xam ne loolu la liggéey ci diggante boobule kon diggante boobu gis nañ ne moom ci boppam fa waroon a àgg ndax suñu borom daf ko tabax boo xam ne li mu war a sotti ci moom lu bari lool la waaye li nekk ni ci moom mën na tërbiya ay jaam ba melal leen melaw wa gën ci nit daan waxtaane taalibeem yooyu nga